waa télévision du sant bu baax waa rajo di sant bu baax ñaan kii moom itam ci la bokk ndax ki nga xam ne doomi Ibrahima Khalil lay sëñ yi bañang doomam moo yore ñaan kii ma nga ne di taalibe Bichri TV ma nga ne yor li nga xam ne la maamam daan def tant bi Rasulullah lam daan def moom it nii lay def di ko wane kon yal na yàlla yàggale guddal sa fan Serigne Daga ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh di nuyu góor ñi di nuyu jigéen ñi mag ñeeg ndaw ñi gan ak dëkk gu sore gu jege bàyyiwul kenn mais mi ngi leen ciy wax yaari yëf yoo xam ni moo tax mu di ci sànni ay kaddu nee na gannaaw nuyoo bi ak teraanga yi ak ndigal li ba ci jiitu mooy Serigne Khadim Mbacké nii nga xam ne moom xel yëpp ak xol yëpp ak yii nii dafa dajee ci ne yal nañu ko yàlla fayal sàmmal nu ko guddal fanam wéral ay cëram ndax moom lii muy def moom xam na ko de ndax waajuram ci boppam Serigne Matinay Mbacké sunu sang bu tedd ba nee na ci moom day ne lii soqi ko ndax bu masaa dem ci moom wax ko bisam moom mii di Serigne Khadim Mbacké moom la ko booleel moo waral bis bii tey andi yi ci la bisub Basirou Gueye mii borom xaas soqi ko mais Basirou Gueye nag moom itam bam ca soqi ko jàpp na ko nag jàppin woo xam ni nee na xolam sedd na ci guy moom Al Muxtaar nii ndax Basirou Gueye day daa jàppul bàyyi te lépp loo xam ne bu ko yaakaare bu ko defee mu neex ko rek nee na boole la ko loo xam ne bu ko digalee mu def loolee nee na yooyoo la yemale di ko def sëriñ bi nee na kon moom xolam sedd na bu baax ci loolu ndax lépp day mel na ci moom mii rek la jóge ca bas mii bu meloon ne leen su ko jàppee it sëriñ bi du ci mën a jàpp kon suñ bokkee jàpp nii bas nii xam nañ ne bas day am na saas am na xaas yal na teblu ay teggi ko mais ca loolu itam bis bii nag wane na ko ndax ay bokkam yëpp yu góor yi jigéen ñi mag yeen ndaw ñi yu soreet yu jege yëpp ñëw nañu mbokki dara yi ñëw nañu mbokki xarit yi ñëw nañu mbokki wëllëre yi ñëw nañu jaga ñaali yëpp ñëw nañu am di jàmmam yëpp ñëw nañu kenn desut ba ñu toogee ba fii mu nekk kenn néewul damay dem kenn soppiwul ak toogaayam mais kon moom itam xam nañ ne Basirou day am na lu nekk ci moom ci biir loolee it nag ci la bas sant mboolem mbokk yëpp noonu ñu sant sëñ Khadim waaye bu santee sëriñ Khadim rek fekk na moom xolam sedd na guy ci cant googu moom nii ni sëriñ Daga nag mboolem délégation yi nga xam ne ñëw nañu fii sëriñ bi nee na mi ngi santal bas ñëpp di gërëmal bas ñëpp di ñaanal ñëpp di sa jiital nag sëriñ Abdou Karim Mbacké nga xam ne moo yebal sëñ mën ndaw nii di doomi Njaañ yàlla dogal na moom nii ci tuut tànkam jaar na ci daara sëriñ bi moo ko jàngal alxuraan mokkal nag tubaarkàlla macha allah yal na yàgg yal na ko jëriñoo mais araf bu fa waay xame muy moom muy keneen waxoon nañ ko sëriñ Abdoulaye Mbacké mais ku mu mën di doon yàlla na ko ci yàlla defal barke mais lam ko waxoon def na ko woon na nga ci rafet njort ci moom yàlla mën na la ko caa defal waaye yaakaar na ni daara yi léegi bari nañu fukki daara ak ñeent ñu ngi ci biir Njaañ
waaye mooy waajuru daara yëpp nag yëpp nag jaar nañ foofu nee ku ci mokkal dem ber sa daara bopp ba fukk ak ñeent mi ngi fi yëpp fii daaraam bii lañu jóge di daara yi Njaañeen nee loolu yi day na ak sant yàlla daara ñoo ci dem ay gaay ña nga fay mokkal alxuraan di bind nag ay kaamil alxuraan ñee di bekki ñee yorab tari ñee di liifantu nee kon loolu yi dara la nañ ci sant yàlla bu baax a baax délégation yëpp ak fu fi waay mën a bàyyi ko bas mi ngi lay sant bu baax di la gërëm bu baax sëñ Xaadim mi ngi lay sant bu baax di la gërëm al Muxtaar Serigne Ndiaga Diagne di la sant bu baax di la gërëm ci gannaaw cantu sëñ Xaadim Mbakke googu ndax jëmam ji moo waral lépp kon nag nee amee na ñëpp ak cant ñi ngi sant ñëpp am na lu mu baaxoon di ko def at mu jot reeloo na nit ñi fii nee te liñ doon ree gis nañ ko at mu jot laaj na leen luy seen soxla mu wax loolee ca loolee yaakaar ne teg ngeen seen bët leneen li ci des na ngeen gaaw xalaat léegi li ngeen gën a bëgg ngeen wax ko léegi dañu leen ko defal incha allah ne ko ñëpp loolu la doon ubbi ña doon ci barkeelu di sant góor di sant jigéen di sant mag di sant ndaw sëñ Xaadim rakkam ji alhamdulilah rabbil alamin yàlla na ko yàlla defal cet ku ñàkk ñaan la ñii nga xam ne taxaw na di ko wax magam ji bokk ak moom ndey ak bay nee na ku rëy wala ku bari ay affaire mënul loolu ku ñàkk ñaan nga ko xolam rafet mu ngi noonu mboolem ñi fi jaar ñëpp sant nañ ñëpp liggéey bi itam bokk na ci lu ko neex lool nee na baay bii mu teg loxoom yi tedd yi muy le grand historien communicateur traditionnel international Baye Mbaye Diaye Thioune Andiagne 27 ans commissaire régional aujourd'hui conseil départemental chargé de mission chef religieux est-ce que muy leen ko kon nag man maa présenté sama bopp nee na muy léppam bëgg ko lool ak njabootam bëgg ko lool doomam ji ñëw Serigne Thiat te mu tudde ko moom Muxaddamaat moom it bokk na ci jëf ji mu jëf mu neex ko lool nag muy addiya ji mu doon laaj di ko jëmali Serigne Khadim loolu yi moom baax na ci lool ndax ku xool fa Serigne bi jóge ak jotaayam bu yàgg bii mu toog ba mu fi toogee ba fii mu nekk yënguwul soppiwul toogaay ñëwul maa ngi dem sama ko waxoon kenn du ci teg baat bu jëmoon midi kenn du jóg nii mu toogee ñu lay toog kon ñëppay toog rek kon bagaay sa ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di la ñaanal yàlla mu làq la fa yàq yëggut jël sa jëmm ak suñu jëmm yëpp ñu ne sa gannaaw mu làq la fa yàq yëggut nee sëtam bii nga xam moo yor rajo bi moom it ñu ngi koy sant bu baax la woon ca baayam rek nekk ca waajuram yaayam xëy si Aysatu Jang maam góor ñaan ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di sant bu baax directeur bii nga xam na nga bawoo Kokki muy télévision bi ak rajo bi ñu ngi koy sant bu baax mi ngi ñëw léegi indi appareil yi indiwaat micro di ko départ fii pour bëggaat wax ji set wet bu la ma yal na yàlla seetal sa mbir ñi ngi lay sëriñ bi ne mi ngi lay ñaanal itam sa télévision bi foo bëgg mu yegg fa rajo bi yal na ko fa yàlla yeggale di ñaanal suñu doom ji muy Bunaama moom itam nee na moom muy njaan kii boobu moom it yal na yàlla yeggale sa mébét waxoon naa ne la sa maam Mamadou Aram Ndiaye daf daa yor course def ba sell yor kaamilu alxuraan jóg guddi di yee nit ñi naan jóg leen waaj bala ñu leen a waajal ne la yu neex la ma nga ëlli yéen kon boo ronoo tontu bi tantu Rasulullaay bii fa tubaarkàlla yal na yàlla yëkkati say marto ne sunu liggéey bii Sëriñ Tuubaa teg seeni loxo muy jàkkay naar
ku ne gis na taxawaay bi mu ci def. kenn ku ne gis nga taxawaay bi mu ci def. yëkkati na ko ba ñëpp gis. yëkkati nga ko ba ñëpp gis nañu loolu. feeñal ko ba ñëpp gis ko. feeñal nga ko ba ñëpp gis loolu. wax ko ba ñëpp dégg ko. wax nga ko ba ñëpp dégg nañu loolu. te yaakaar nañu ne. Sëriñ Mountakha Mbacké lépp loo xam ne moo ko digle jiitu ca ànd caag ñun loolee rafet nañ jot ci ne lii ma waxoon sànq bari ko ci mbertel la ku ca teg sa loxo day dem ku ca tegul sa loxo day dem kon teg ci bala moo dem kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ndax Sëriñ Touba moom ku ne sa mbir mën naa tardé ba mu des moom ndax moom yàlla da koo nangul mooy li ñuy wax lépp ne kon mi ngi jaajëfal ñëpp di jaajëfal kilifa gi di jaajëfal sëñ Xaadim Mbacké bu baax a baax di feddali kóllëre gi bu baax a baax di ko ñaanal Basiru itam yàlla na sa borom tabaaraka wa taala sàmm ko mottali ay yéeneen yëpp ci barkeb Sëriñ Tuuba soxna su tedd si yi nga xam ne mi nga ànd ak Sëriñ Xaadim Mbacké borom yar beeg teggin yi gaynde gu góor ak gaynde gu jigéen ku leen xam ne xet ma dal tout tànk bi nga xam moom la cëri la Basiru Gueye léegi bas dong moomu ko njaañ gépp ko moom yal na yàlla mottali yéene yëpp ci barkeb Sëriñ Tuuba nee jërëjëf Basiru Seen nii nag di sama sët wax dëgg yàlla Taala Seen sama sët bii nga xam ne ma nga jóge ba Kaolack ngir bokk ak Basiru sopp Basiru bëgg cee dugg lu mu xat na ma mën a def jox la kàddu bala maa jox sëriñ bi ndax bu sëriñ bi ñaanee nag jeex na jàppal mu gaaw na bal ah sëtub sëñ Modou Faty Khary Mbacké mi ngi bi soxna maam Faty Mbacké moom sëñ Abdoulaat moom sëñ Modou Faty Khary moom sëñ Massamba Mbacké loolu waroon naa ko téeléegi waay laa ilaaha illallaah ay wajile ko kay lu ma waroon